donc ci loolu ma nekk mais sinon ngeen xam yéen waa Grand Yoff yéen booy seen zala yi ngeen defe ne dama leen a xof du question xof mais Mame Mbaye Niang dina ñëwaat mais man bés ni ki tey damay def engagement daal di wax ni yéen Grand Yoff dootuma fa delsi lu tax du ay xeer mais dama leen di sanctionner sama image samay cassette sax dootuñu ko fa jaay samay CD bu ko kenn jaayati ci Grand Yoff bu fa kenn dégloo ci sama musique ba tax na bàyyi naa Grand Yoff moo tax ma ne dootuma dem Grand Yoff dañuy xaañaate dootuma dem Grand Yoff dañuy xaañaate dañuy sànni di la koja-koj di la sànni dootuma dem Grand Yoff dañuy xaañaate dootuma dem Grand Yoff dañuy sànni xeer wa seen zala dañuy sànni xeer wa Arafat dañuy sànni xeer dootuma dem Grand Yoff dañuy xaañaate man dootuma dem yow dootoo dem ñun dootuñu dem Grand Yoff wóorul dañuy xaañaate dootuma dem Grand Yoff dañuy sànni xeer dootuma dem Grand Yoff dañuy sànni xeer yow Macky soo bëggee dem demal waaye man ñu dootuma dellu Grand Yoff dañuy xaañaate su ma ne dootuma dem Grand Yoff da nga naan dañuy xaañaate te bu ñu yegsee dootuma ma yegg si dootuma dellu et cetera voilà dootuma dem Grand Yoff dégg leen temps dootuma dellu Grand Yoff war mbéjee xeer dootuma dellu Grand Yoff dañuy xaañaate yow géwél nga wala géer ay Youssou da koy géer la naa dàq sama sax télé